amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile ñu ànd ak yéen ci xibaar yi la ca gën a fës. Dakar Dem Dikk di xamle ni tey jii sax la daal di tàmbale liggéeyam nag moom jëm rek ci voyage ya nga xam ni ma ngi ko doon def ci biir réew mile waaye nag ma ngay xamle ni nag ligne bi nag jëm Ziguinchor ak Bignona dañ koy rek daal di bàyyeendi rek ba situation bi gën a dal fi mu nekk ni nag loolu moo waral ñu daal di fësal bi lay communiqué rek ndekki ni démb ngir xamle nag li nu mel. ñu daal di wax rek ci tolluwaayu réew mi rawatina ca daara ju kawe jilee di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru niñ ko daal di yàqate foofee ca faculté de droit la ñuy daal di tàmbale ci amphithéâtre ba lu toll nag ci 300 place yoo xam ne rek ndongo ya fa lañ doon jàngee rawatina étudiant yay def nag lettre ak droit dañ ko rek daal di taal ba mu mel ni doom. Salle des professeurs itam ak woto ya fa nekkoon ba ca bureau ya yëpp la ñu daal di yàqate. Faculté des lettres tamit dañ ko rek daal di yàqate bu baax a baax ndax am na sax fu ñu taal rawatina nag oto ya fa nekkoon ndax ña ngay wax ni la toll nag ci ay document yoo xam ni def na fa nag 50 ans maanaam juróom fukki at ak léegi ñu daal di koy yàqate. Faculté de médecine itam bureau ya ba ci nag ñi nga xam ni mooy personnel ba fa daal di nekk service ba yépp la ñu daal di taal ba ci nag woto étudiant yi nga xam ni saa buñ daan génn dem ci nag région yi ba ci nag ñi nga xam ne ñooy def stage sax nag dañ ko daal di taal foofee ca Fasek itam seen bus ba ci woto ba lépp la ñu daal di yàqate ba ci seen restaurant bi sax dañ ko daal di taal. Faculté ak science ak technique ñoom itam parc bi nga xam ne rek bus étudiants yi ñoo fa nekkoon loolu yëpp dañ ko daal di yàqate. foofee ca CESTI itam salle ba nga xam ni fa la ñuy defee cours muy salle bu bees ba ñu tuddee woon rek ki nga xam ni moom mooy Eugénie Aw dañ ko daal di taal ba ci rek woto ak seen bureau ya. kuddu itam gis nañu tamit direction ba dañ ko daal di yàqate taal itam garab ya fa nekkoon. salle ba ñu tuddee Omar Pène sax daal di nañ koy yàqate. fi mu nekk nii mu mel ni kon daara ji daal moom yàq nañ ko bu baax a baax loolee mu metti itam njiitu réew mi nett itam askanu Sénégal ndaxte gis nañu loolee askan wi mënoon nañu rek daal di def leneen lu dul li nu mel ndax ndongo yi rek ñoo ci daal di jàngee ndax fi mu nekk nii kenn dematul foofee ca université mu nekk loo xam ne itam ñaawlu nañ ko bu baax a baax rafetul ci gis-gis rafetul ci dégg-dégg ba tax na ñu ngay wax ne rek université bi moom dina wéy rek di taxaw bu baax a baax ndax ndongo yi ñoo tax rek ñu daal di fii taxaw Maître Sène moo xamle li nu mel la.